alors sànq maa leen koy wax magie du web fa la ñuy taxaw ndax en un clic nga wax monde bi loolu nag ñi ko comprendre ay doomu Sénégal yoo xam ne dañoo taxawal daal ab entreprise digitale boo xam ne lu jëm ci conception web marketing et cetera dañ ciy def ay jéego yu am solo muy sunu code n'est-ce pas Wani? Oui Fatou merci beaucoup waaw suñu code la tudd di entreprise digitale comme ni nga ko waxee. ay doomu réew mi daal di koy taxawal. jox ko àkkam di créer ay site web. di créer ay application di dimbali nit ñi ngir ñu créer gën a am visibilité ci digital bi. da ngay laal suudi rek am xibaar yi la yi nga bëgg c'est vrai ak n'est-ce pas les technologies de l'information moo du sa benn suudi rek nga naan lii en un clic nga xam li xew ci àddina bi awa nag. foofu la ñu jëmee tey dañ ci ànd ak moom ci gëstu bi dellu siwaat léegi ci plateau Infos du matin. gannaaw bi ñu ko taxawalee ci atum 2019 suñu code nekk benn agence digitale spécialisée wu ci wàllu concept design web SEO social media ak marketing suñu code nag jot naa créer ay applications commerciales ak ay applications de gestion scolaire. day permettre entreprise yi pour ñu mën a gérer seen comptabilité gérer seen business ak seen clientèle. application de gestion commerciale bi ñu ngi ko tuddee IBM Utile Business Manager maanaam day tax ba képp koo xam ne da ngay gérer sa business boo amee application bi application web la boo amee application bi dañ lay créer benn lien benn URL nga xam ne moom ngay utiliser pour foo mën di nekk même boo nekkee kër ga ak bërëbu liggéeyukaay wala nga nekk ci yoon bi lu am ci sa business rek yow mën nga ko enregistrer wala nga xool sa business fan la toll. su fekkee dafa am ñoo xam ne ñoom ngay collaborer tamit ñoom mën nañoo utiliser application bi ak yow maanaam bu fekkee da ngay jaay ki yor application bi yow mën nga ko ki lay jaayal mën na am tamit compte ci application bi bu defee benn vente wala mu envoyé benn facture daf koy enregistrer yow foo mën di nekk da nga koy gis. gannaaw bi mu jàngee Maroc daal di ñibbisi ci la Bara Diaw daal di xalaat ne dafa war a bay waaram ci réew mi moo tax mu daal di taxawal li nga xamante ne moo di agence digitale bii ngir bokk ci lu jëmale réew mi kanam. suñu code maa ngi ko créé 2019 bi ma jógee Maroc laa xam ne doomu réew mooy tabax réew ci la ñu créé suñu code ma wut tamit ay ndaw ñoo xam ne ñoom man ñooy am ku nekk kenn ku nekk am nga ay xarale ci domaine bi nga nekk ñu créé suñu code dañuy former ay ndaw. dañuy former bari na ñoo xam ne def nañ formation ci sunu code ba pare dañuy former ay ndaw ci nouvelle technologie yi dañuy former ay ndaw ci création de site web création d'application loolu lépp dañ ci former ay ndaw pour jàpp nañu daal 2021 ndaw bu nekk même bu fekkee ak domaine boobu mën di nekk war nga am yenn connaissance basique yoo xam ne war nga ko mën a am ci informatique donc loolu moo tax ñuy lancer formation dans différents domaines en informatique. aywa ñu jaajëfal bu baax Awa Signaté ci élément bi man nag damay dellu siwaat ci laaj bu njëkk bi sunu code la ñuy dégg lan moo waral tur boobu. waaw Fati di jaajëfal ki nga xamante ne moo di Bara Diaw moom mi nga xamante ne mooy ki yor nga xamante ne mooy agence digitale bi. Fati dana suñu code boo gisee ñu ne suñu code suñu moomeelu lépp la ci moo olof. moo tax ñu jël suñu code bi. mooy code booy créer application code bi ngay teg maanaam lépp lu nga xamante ne am méngoo nag li nga xamante ne moo di internet bi xam nga dañ lay laaj code léegi ci code boobu la jël ne suñu code comme ça mu nekk moomeelu ñëpp maanaam tënkuñu ko ci lenn rek dañ ko généraliser. Très bien Chérif léegi bu ñu ñëwee ci appel bi nag tamit jafe au-delà de sa difficulté mais aussi appel bi nga xamante ni moom lay lancé. Chérif merci ci question bi appel bi muy lancé nag moom mi ngi xamle que ni depuis ay at yi néew yeneen réew ñi boo fa demee ñoom dañu jël li nga xamante ne moo di internet daal di ci tënk seen liggéey yépp mais Sénégal gis nañ ni dafa des naam sax ak coronavirus bi gis nañ njëriñam ci réew mi parce que entreprise yu mag yi muy même ministère yi gars yi prise de rendez-vous yu ñuy def pour nga def kër bu bëri bi rang bi loolu yëpp mën nañ def yëpp ci tënk ko ci benn application wala benn plateforme nit ñi di ci mën a jël seeni rendez-vous comme ça dina la épargner nga dem di def kër bu gudd bi wala sax nga perte temps ci li nga xamante ne da ngay parce que di nga dem par exemple benn agence bëgg benn document ñu war la ko signer mais dañ lay jox rendez-vous ne la demal demain. Pourquoi pas ñu créer agence yooyu tamit ñu daal di songer li nga xamante ne moo di créer benn application wala benn plateforme boo xamante ne prise de rendez-vous lay nekk ci seen bu bokk ci ñoom. képp koo xamante ne am nga fa soxla nga jël rendez-vous nga dem wala nga def lépp en ligne boo paree xam da ngay dem rek récupérer ces documents. parce que dëkk yi mag ñi par exemple Europe ñu bëri ñoom noonu la ñuy liggéeyee. ci internet bi la ñuy gëstu ci ngay jëlee sa lépp
après dara produit fini bi rek ngay dem récupérer te loolu sax Chérif loolu buñ ci taxawee dina gën a wàññi corruption ndax gis nañ ni que ni ci suñu liggéeyukaay yu bari boo soxlaa dara foog nga dem am koo neexal pour mbir mi gaaw te pourquoi pas ñu mën a jël lépp rek tënk ko ci internet bi boo soxlaawee dara boo tapé sa code bi dugal say information yi nga soxla gars yi jox la rendez-vous nga ñëw récupérer sa document moo gën vous avez compris tey Awa dafa génnul Tamba moo tax wolof bi xaw a takk suuf kër bi mu bëgg wax mooy rang kër bu gudd bi ngay dégg mooy rangu metti gi loolu mooy kër bi Modou Fall gis nga nag boo demee ba Netebulu princesse Netebulu jóge Netebulu ñëw Tamba jóge Tamba ñëw Dakar kooku bu laaxee olof ne la këbb gudd bi rek nga war ko mën a naan moo tax ma wax ak téléspectateurs yi ne leen këbb gudd bi moom mooy rang bi nga ne ko initié tey génnul Tamba tey fa la toog léegi ci wàllu yi ñaata création ci nga xam te ni moo di web moom la ñu nemmeeku xëy na ñoom def nañ ko wala ñu ngi koy jéem a def Modou Fall baax nag ak équipe am ñu ngi toll ci d'abord ci 8 personnes ñoom 8 personnes lañ te 8 personnes yooyu bi ñu créé li nga xamante ne moo di suñu code ba tey jot nañu tëral li nga xamante ne moo di 40 sites web mooy site web vitrine yi tegal 2 application am application de gestion application de scolaire yi sax école yi sax léegi dañuy créer seeni application par exemple soo bëggee xam sa résultat doom jarul ngay dem ba ci école ba di dem di gis maîtresse ba wala di gis préfet ba wala di gis surveillant beeg yooyu mën nga ko xam voilà fi nga toog rek gars yi dañu lay yónnee par mail dina am ki boo dugg am sa code bopp nga dugg xool sa doom bu fekkee jour bi mu tardé jour bi mu nekk en retard wala jour bi nga xamante ni absenté na loolu yëpp dinañ la ko jox nga xam nga daal di ci am lu leer sa daal boo déggee avantage yi ci application yi bari na lool. bari na lool te nag wax dëgg yàlla comme ni ma ko waxee Covid bi ñaax nañu ci lu bari. ndax gis nañ ni bi Covid bi tàmbaleeg ba tey xale yi jógewuñu ci créer. xale yi jógewuñu ci innover. application réseaux sociaux yi site web yi gars yi bari na créer nañu teg nañu loo xamante ne nu mu tuddati amal na askan wi njëriñ. parce que lii par exemple lii comme ni mu ko waxee. suñu code boo comme ni mu appel bi mu lancé ñi nga xamante ne moo di suñuy autorité par exemple ministère bu nekk su defee noonu loolu day tax liggéey bi gën a yemb te gën a gaaw te i tamit mi ngi gën a ñaax nit ñi tamit parce que par exemple Fati mën na am agence am bëgg a créer benn application am wala créer benn plateforme am au lieu mu dem seet développeur web yi déedéet du seet développeur yooyu day xam benn Modou Fall rek mi nga xamante ne xam-xamam xaw naa màcc ci kii alors qu'il n'est pas professionnel ci domaine boobu mu daal di ñëw rek créer ko li nga xamante ne moo di plateforme moo tax boo xoolee ba ci biir day des donc ni ñuy wax l'homme qu'il faut à la place qu'il faut voilà donc ñi nga xamante ne kenn kiiwul loolu marché yaa ma neex yi daal maanaam bëri na fépp ñoom nag li ñuy ñaax mooy bu ñu soxlaa li ngeen xamante ne moo di seen i application wala seen i nu mu tuddati plateforme pour leen créer ñu dem seet ñi nga xamante ne ñoo di professionnels yooyu ci domaine boobu ngir ñu mën leen defaral lu mucc ay Fatou démb xale baa ngi woon place am suivre naa sa interview bi nga am ak way juru élève adjudant bi décédé mu def ci ay révélation yu am solo mu mel ni xale bi amoon na ci lu tolloog tubaab lu mu tuddee 6 côtes yoo xamante ni nee na nemmeeku ne ni dafa dammoon Modou nag gis nga fi nga jógee ak fi nga ñëw tamit en fait yi Modou xam nga dafa bëgg a jot information moom parce que xibaar la te day bëgg information bu mu am partagé ko ak téléspectateurs yi IGFM absolument entretien exclusif quand même booba signaté am ak way juru ndongo googee nekkoon école police way jur bi Modou Fall mi ngi tudd Rasoul Johnson moom huissier de justice la mais démb bi mu waxee waxul en tant que huissier de justice nee na dafa wax en tant que parent meurtri parce que imaginez yow sa bopp yow yaa defar sa saagu doom d'après moom li mu expliqué nee na moo defar saag bi moo defar léppam yóbbu ko pour mu dem defi formation ñu ngi commencé mardi mercredi jeudi ñu woo ko xale bi woo ko ak ton boo xamante ne moom sax reconnaître ko yeneen xale bi toog na de bonnes secondes yoo xamante ne mënul woon xam ni kii doomam la bi mu demee tamit fekk ko ci condition yu metti parce que bi mu nee ne bi mu tiimee xale bi moom xam na ne te xale bi jàmbaar la bi mu ko laajee ne ko ah yow mu ne ko roulade laa doon def mu ne moom xam na ni roulade mënu ko koo def parce que le gars nu mu tuddati Kader Johnson moom il était ceinture noire taekwondo
nekk tamit professeur Budoka nee na kon kooku roulade waru koo mën a def loolu moom daal mi ngi ñaax autorités yi nee na mbir mi leer na parce que am na lu ci laxasu na ñaan daal ñu leer ñu koy jaale famille bi yëpp di ko jaale sama voisine boobu nga xamante ne moo di Michel di sœur ci Kader Johnson ñu koy jaale bu baax muy information boo xam ne Chérif semaine bi yëpp ñu ngi ko doon wax quand même muy lu triste loo xam ne ñi ngi xaar ñu indi ci ay leeral moom fu bakkan faatoo dañ ko war a def lu mu mën a doon gis ne ñi ngi wax ci kaaw Linguère bi wax nañ fi yeneen cas yoo xamante ne am nañ fi surtout loo xamante ne quand même dafa laal corps bu sérieux ni police et je pense que foofu moom ñoom ci boppam ils ont intérêt à ce que mbir yi leer mooy ñu mën a enquête xool dans quelles conditions la ñàkkee bakkanam parce que duñ ne guleet ñu gis élève boo xamante ni pensionnaire la école police ñàkk bakkanam ci formation am na fi cas boo xamante ñun ñëpp xam nañ ko parce que bi ñu nekk CCO Fati xaman nga ko muy Souleymane Ba voilà nekkoon jarbaat ci suñ papa Boubacar Ba nekkoon fii donc ak Gorbel nga xamante ni moom ñoo nekkoon woon CC nekkoon frère am donc muy loo xamante ni aussi bu amee ci école boo xamante ni dañ fay tàggatee koo xamante takk der nga lii war mooy déjà kilifa yi ubbi ci enquête judiciaire qui n'a rien à voir administrative bu ko defee ñi nga xamante ni ñoom ñoo yi def ñu xam yan condition la faatoo parce que yooyu transparence te je pense que laataa ñu koy denc mbiram autopsie am na parce que tamit moo tax yooyu di baax buñ gaawtu rek denc ci autopsie boobu sax lay ñëw Chérif parce que pa bi mi ngi xamle que ni bi ñu certification de mort bi dafa ne woon mort accidentelle la ñu toog ba ci kanam ñu ne mort suspect léegi pa bi nee na démb bi ñu ko woowee moom jot na ay écho ñi autopsie nañ xale bi depuis samedi bi ñu ko nee kaay jël si corps gi mu ne moom du dem jëli corps bi moom ay document la soxla ñu wax ko lan moo faat doomam bi la parce que doom bi espoir am la woon mais autopsie quand même te nee na mbir mi leerul parce que fi ñu jugee ak fi ñu dal moom nee na nañ ko jox mu leer bu ñu ko woowee nag dina leen wuyu nee na pare na pour dem wuy ji leen mu toog ñu jox ko document nee na autopsie bu mujj bi dañ ko ne mort naturelle donc pas kayit gi mais kayit loolu la wax moo tax kayit gi lay laaj moom kayit gi lay laaj nee na déedéet nee na nañ ko jox kayit gi bu ñu ko joxee kayit bi bu fekkee li kayit bi wax convaincre na ko amul problème moom mi ci boppam xam na formation yi ni muy demee ndax jot na cee jaar ci bitum réew donc bu dee convaincre na ko amul problème mais li ñu ko wax nii ndaa ci durant ci week-end bi ñett thèse yu ñu ko tegal ñetti version yi ñu ko tegal moom la mënut a comprendre donc nañ ko jox document mu xool xam exactement lan moo faat doomam bi nga xamante ne comme ni mu ko waxee rêve am moo brisé ndax kookoo nekkoon espoir am. Très bien di masawu rek encore une fois toute sa famille c'est vrai que c'est très compliqué c'est difficile ñàkk sa doom ci anam yi Chérif mi ngi nettaliwaat loo xam ne drame la woon ay jamono Souleymane Ba nekk jaxbaat ci suñu doyen grand Boubacar Ba Chérif wax na ko cousin wu ñoom Gabila ak Abdou Bouba Eris mu nekkoon itam un jeune très brillant Chérif gaañu ci ay conditions yoo xam ne jusqu'à présent ñu ko xamoon nekkoon ay jegeñaaleem ils ont du mal quand même fàtte li xewoon en tout cas ñuy ñaan rek mbir mi gën a leer di masawaar encore une fois wayjuru kooku ñàkk bakkanam Hawa ni Signaté on te remercie pour la rubrique et les éclairages par rapport à cette information merci beaucoup Modou Fall li moo tax ñu lay soxla ci suñu wet ndax bu ñu fàttee nga ne ñu waat yoon bi la sànq dañoo demoon bay nelaw ci proverbe bi nga ne ñu dellu si waat leen ñu bëgg a passer à côté d'une information nga ne ñu fii la Modou mënoo ñàkk ci mim réew bu du woon corona bi damay jug rek ne la defal la nii waaw amoo teeñ sax mais dañ ko baaxoo di def nii dëgg ne la nii yaa fi ne comme ni ko xale yi di waxee waaw Fati tey moom duma pare te tàgg nuyu ma waa Tamba waaw mbe Tambacounda naa la mini Bella Jëli foo la parce que dafa am sama benn maam dafa ma woo di ma xas di ma soo di xeex noonu ci téléphone bi te audio la def de mais mi ngi mel ni ku jàkkaarloog man nee na ma lu tax doo ñu nuyu ñun say maam kon maa ngi nuyu sama maam yëpp ak samay bàjjen samay yaay samay nijaay ñëpp képp rek moro ni be kuna Tamba naa la mini na fooli bi Janaba Sidibé yi la fooli mais kii dama ko bëgg li muy làkk dafa neex xaw ma ko sax li muy wax xaw ma ci dara mais man j'aime beaucoup la culture mandeng xam nga télévision Futurs Médias mooy nga wax du Sénégal absolument ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp waa Tambacounda waaw Dieynaba nan Sidibé Dieynaba Sidibé waaw sama maam la sama rakku maam la rakku mu Sidibé la ak Awa Sidibé kon nañ jël nuyoo bi ñu jox ko Tamba c'est vraiment c'est le Sénégal oriental on adore cette partie du pays en tout cas Moussa Omar Gueye mu ñu fa teewal Moussa Omar Gueye jàmbaar la de Moussa disponible voilà très disponible Dieynaba Sidibé jël nañ nuyoo bi ñu jox waa Tamba jox teg ko ci sa loxo après nag nga
wasaare ko ci Sénégal wër nga këpp en tout cas ñu ngi leen di jaajëfal ci seen safo ak seen kóolute c'est vrai que daf ciy baax parfois ñu taxaw def calendrier bi la télévision Futurs Médias c'est le miroir du Sénégal bu ñu jógee ci xarala dañuy dem ci leneen muy lu jëm ci wàllum koom Cheikh Anta Diop lañ ci àndal.